guys, ya Haiti Moulana, Serita Paradis Masai Balago Paramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu people TV ci ay chroniqueur Rita comme nu mu koy defee saa su ne nee naa la Bijou Ngoné waxoon naa leen dina def conversation daal di woñ waroon ngaa invité waale nag Safara Bijou Ngoné bu fekkee da ngaa invité oustaz bi invité waaleel Safara bu ko defee rek histoire bi daal di jeex ñu daal di mën a juboo man daal nit ñi liy tàngal seen xol yi jaaxal nañ ma en tout cas nit ñi liy tàngal seen xol yi xaw ma lekk gi la xaw ma naan gi xaw ma temps bi nu mu demee la mais nit ñi seen xol yi ni muy tàngee ñaaw na te bon de en tout cas Safara buy wax bu tegul bu teelu ndox ci wetam pour naan dina ma sa wax bloqué rek daal di fay jaare faatu fa yàlla ñaanaluma ko nag wax dëgg fa yàlla parce que yenn xët-xët yi boo koy def baaxul ci xol dafa am loo xamante ne moom la antan nit ñi nañu waxante dëgg xol dafa am loo xamante ne moom la antan xol yàppala ak sédit nit ñi nañuy def ndànk nit ñi nañuy bàyyi di xët-xëti ak di ŋañ-ŋañi ça ne sert à rien man jàmm ni mu neexee di belli waa xool leen ma ni may bellee nii man faramaareen bi man jolof band bi man jolof band bi gis ngeen ma ni may bellee nii waa Sénégal nag nit ñi nañ leen yaraat nag nañ yaraat mag ñi nañu ubbi école mag xam nga ma Siré Issa Dieye xaaral ma dindi sama lipoleef bi yenn saa yi nit ñi yaakaar ne dama képp ma de sama lipoleef bi mooy débordé xam nga ma Siré Issa Dieye Fatim Penda ak Mañaan dafa ubbi école éducation de base bu xale waaye mag ñi tamit war nañ leen a ubbil école éducation de base parce que léegi mag ñi réew nañu arrogant di xasante di ŋañante di waxante wax ju ñaaw rafetul te jaaduwul te yow nag Safara defaraatal sa jikko ñi lay ŋàññi bëri na de defaraatal sa jikko te xam ne ñi lay ŋàññi bëri na gis naa sax pilim génn di wax ci yow nee na li nga ko waxal moom it yow yaa Haiti Moulana xanaa ñëpp mënuñoo bokk tamit bon nag ñëpp mënuñoo bokk tamit wax benn wax bi de Safara danga am njaboot te àddina amul solo te internet bi loo fi def day des yéen wante leen jaamu bëggante leen soppante leen en tout cas Bijou Ngoné ku gis sama vidéo bi nag ma ko yónneel invité na ca émission bu mag boobu muy def oustaz ba na ca invité waale Safara mu taaj leen ñoom ñaar ku nekk wax li la metti mu daal di jeex man ñoo xam ne bokkuñu jëkkër nobante wuñu wala da ngeen a nobante boog à tout moment tamit mën na cee nekk de xam nga oustaz bi dafa coofe oustaz bi nag dafa coofe roofe doore ba pare nekk xale nekk un gentleman billaay oustaz bi dama koo bëgg ku ko gis nga ku ko xam naa ne am na crédit ku ko bippe ku am crédit ku mën a tontu ku dul war na baat ku dul ne kenn bàyyi naa la ak yàlla oustaz bi du ne kenn bàyyi naa la ak yàlla te dañoo nekk ci Sénégal boo xamante ne nii nag gis nga boo naan nit ñi bàyyi naa la ak yàlla dañuy dëggaate sa kaw yéeg sa kaw xoola joggi la daal di jàll ndax pilim moom pilim nee na ko te pilim nag xoola pilim a gën a réew ñëpp pilim nee na moom day kuusu ndax day daylal di sawlal fi mu toog noonu sax mu ngi fay day xanaa kookoo réew Sénégal gii boo réewee danga fiy gis ku la gën a réew boo xamadee ñàkkab yar danga fiy gis ku la gën a xamadi ku la gën a ñàkkab yar respecté leen nit ñi yow boo yoree sab téléphone di wax la neex am na ku la gën a leerab téléphone am tontu la lu ko saf te doo ci mun dara Safara defaraatal sa toogaay àddina bi koo wax te gis na man am na xoolal am na ay nit ñu ñàkk fayda ay góoru wattal ban yu ñàkk fayda dama xam ne Safara ba muy wax am na góor gu nekk ca wetam naan kaan waaw di ko dooleel noonu xam nga yooyu ñuy def ngay wax ñu lay jay ngay jayaxu waaye góor du mel noonu waay góor nay góore bàyyi leen wattal ban gi bàyyi leen maral taat gi dunguru geeg maral taat gi ngeen di bàyyi nit dangeen koy wax dëgg gis nga kii di oustaz bi ak kii di Aziz Ale Ndiaye borom huile j'adore lu leen waay monti waxal xam ne jàmbaaru gaynde lañu liggéeykat lañu réew mi ñu nekk fexe nañu ba prouver fi kii di pilim tamit fexe na ba prouver ci yoon bi nga xamante ne moom la nekk ndax ku doon toog ci trottoir amoo dara ngay tëdd ci néeg muy senn ba tey nga mën a taxaw dëggal sa bopp gaare say oto tabax sa kër
yor sa xaalis di dimbali waate kooku ku ko waxul jarabot bul toog di ko xas nag. bàyyi leen xasante gi ngaññante gi gis na nit ñi dinañu xàppi ci xàppi gi belli ci belli gi enjoy ci enjoy gi ba pare nag xoola soulagé ci soulagé gi tey ci xaalis bi rafet ci rafet gi dawal ci oto yi dëkk ci kër yi munu leen a wax ba nit ñi duñ teye ci xaalis bi. fii kenn mayul kenn ku nekk sa doole lay may te borom bët bu rëy bii ku ci nekk sa wërsëg la lay jox yaa xayti mu laanaa luy wax di nag lan mooy coow li ngeen di ngañ-ngañi ni xaj ñu tekkee ci àll ba. ay waay may leen nit ñi jàmm Bijou Ngoné ay waay may leen nit ñi jàmm Bijou Ngoné invité Safara invité oustaz bi invité Pilim nga teg leen ci plateau bi loolu moom maa la ko ñaan ngir yàlla ndax lu neex a neex nga nar a am foofu ku nekk wax la la naqari ak yow lu tax ngay ngañ-ngañi te Safara mi buy defati laay fam nañ ko tegal bu teelu ndox bu sedd bu waxee tuuti mu naan dalal xelam ne alhamdulilahi rabil nee naa leen démb wax naa leen ko dama leen koy waxaat boo meree nga nekk julit dangay naan alhamdulilahi rabil alamin na naan sa ndox bu dee chrétien nga ne au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit Sainte Marie Mère de Dieu Sainte Marie Mère de Dieu au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit bu dee chrétien nga wax loolu sa xel daal di dellu siwaat ci yàlla dégg nga moo gën ngeen nekk fii naan ŋaañ ku ci nekk di matt sa morom te man oustaz bi dama ko bëgg nag ndax wax digg fa yàlla lu mu wax bu ay dëgg yi muy wax yépp am ci dëkk bi dëgg yi muy wax kenn mënu koo jële ci dëkk bi ndax moo fi am yéen xanaa mënu leen a may ni Massiré Issa Dieye Fatim Penda ak Mañaan wayli bi sañse bi Massiré Issa Dieye Fatim Penda ak Mañaan moo am caaj moo dégg daaj bëri feeling Massiré Issa Dieye maa ngi ko gis mu nga invité Ndiolé Tall tam ku bëri feeling la invité Ndiolé Tall ca kaw chaîne ba mu def fa lu doy waar pare rek sama waar man nag xam nga man yàlla damaa may man gis nga li ma yàlla may damaa war saa yu ma yeewoo di ko sant kan mooy sama woykat Massiré Issa Dieye Fatim Penda ak Mañaan ak kan Maria Sin may sa biige Maria Sin maar xoola ba pare ñoom ñu def nii bokk nday ak baay man nag yàlla teral nga ma yàlla belil nga ma nayil ma tegati ci ñi ma bëgg dangaa ànd ak ñoom ci lépp lu ñu woy mu neex lu ñu def mu saf nit ñi Wally dafa dugg si ci kaw chaîne bi rek xoola xale yépp yuuxoo dellu sil dugal na dara moo niñ taj non loolu amul dara lu koy fay ci àddina non ñii dañoo mën a woy ba pare Viviane dafa am caaj am feeling duggaat ci xoola ci soowu Papa Thione ba la duggaat rek sabar ya rëkk rek affaire ya daal di neex non man moom damay dolli sant yàlla te xam ne yàlla lim ma defal lim ma mayu ko kenn man damay belli di nayi am choix de vivre teg ci ba pare ñi ma àndal Maria Sin may sa biige Massiré Issa Dieye Fatim Penda ak Mañaan lu ñu woy mu neex jotewuñoo kenn xuloowuñu xeexuñu ŋaayoowuñu xiiroowuñu la kama sala naxiraatuy sa sabali bref nee naa la bu ma jugee foofu damay ñëw ci kan Ndeye Gueye bu Papa Boy Djiné waaye nee naa la Ndeye Gueye bu xaritu Viviane Ndeye Gueye nag nekk nit ku baax nit ku oyof nit ku dal waaye nit ku am personnalité ak dignité dañ ko gis rek mu daal di defar ay t-shirtu Aziz Dabala di ko delloo njukkal genre en tout cas ñu ngi lay féliciter bu baax a baax waaye en tout cas Aziz c'est un monument bi mu deewee rek lañ koy doog a xam ndax Sénégal nag lii moo war a tax rek ñëpp daal di juboo doon benn te xam ne àddina amul solo ndax nee naa la ki ngay xas tey wala ki ngay ŋàññ tey suba mun na fee jóge te bés bu fi jógee rek dangay nekk di wax ci moom lu baax waaye dangay nekk di ko defal ay affaire yu baax Sénégal nag dafa nekk benn dëkk boo xamante ne nit ñi di dundee dafa xaw a ñaaw torop parce que man damay seetlu ne que nit balaa ñu koy jox gëddam balaa ñu koy jox akam ak yelleefam balaa ñuy xam lan la doonoon ci àddina bi rek mu daal di faatu rek bañ teg ko ci jaaj yi nee naa la ci la ñuy doog a xam moom mooy kan ndax nee naa la Sénégal am na fi ay nit ñu xamante ne nii nit ñu am valeur lañu nit ñoo xamante ne nit ñu respectueuse lañu waaye nit ñoo xamante ne ay nitu yàlla lañu nit ñooñu nag bëgg naa balaa nga xamante ne dañ fiy jóge rek ñuy wax seenu xeetu baax ndax man mënuma gis nit koo xamante ne dafa nekk ci lu baax di def lu baax waaye nit ñi duñ la yéene jàmm nit ñi duñ la bëgg nit ñi à chaque fois sa défaite la ñuy wut nit ñi à chaque fois dañuy dem ci sëriñ di la liggéey nit ñi dañuy nekk di la turum tuj di la def ay affaires yoo xamante ne wax dëgg fa yàlla
jaaduwul te rafetul ndax nee naa la nit bu fekkee day dund ci àddina rek war nga koo mën a yéene jàmm waaye war nga mën a seqanteeg moom jàmm ak salaam te xam ne àddina amul solo waaye Sénégal gii ngay dund kenn du la yéene jàmm dañ lay liggéey di la turum tuj di la yóbbu ci sëriñ di la def ay affaires yu metti duñ la bëgg duñ la yéene jàmm sa defet rek la ñuy xëy di wër yow yaa xëyti mu laa naa ki nga yéene defet ki nga dul yéene jàmm kooku bés bu amee defet yow lan nga ciy gagné à quoi ça sert bul yaakaar ne wërsëg bi nga xamante ne moom la waroon am yow danga koy am doo ko musa am ci àddina yéene leen nit ñi jàmm bëggante leen nit bu yoree palaasam di liggéey boo munee jàpp ca place ba mu dem ca kanam nga jàpp ca place ba mu dem ca kanam waaye ngay ruutaale di def affaire yu soxor yu metti di suulal nit ñi ay gàllaaj ay béjjén di leen sànni ay affaire pour lan ñu faatu gis nga yàlla nag ku mu tuddul sa dee wala ku mu namul sa torox ci àddina doo ko def te yàlla bu tracé nga effacé mu tracé nga effacé dalay effacé tracé bàyyi leen nit ñi ñu dund ci jàmm ak salaam yéene wante leen jàmm seen xiiroo ba ŋaayoo bi ngeen nekkee ci internet bi te doon ay magi jëm ay muskalap yu jëm jaaduwul te du dëgg te du yoon bëggante leen Sénégal bëggante leen Sénégal buñ la waxul caga bi nee nañ la góor jigéen bi giwin bi wala ñu naan la pédophile ngaak farmason laak mu nga am këram ab néeg boo xam ne boo ko ubbee bàyyi leen lii ngeen di waxal nit ñi te xam ne nit ñi am na nit ñoo xam ne yàllaa leen bëggal seen bopp teral leen loolu nit munu ci dara gis nga nit nga yéene ko jàmm day dem nga ñàkk koo yéene jàmm day dem yéene ko jàmm nag ndax ci jàmmam nga mën a sax yow avancé bëggante leen te yéene wante jàmm gis nga bu ngeen ñu gisee nii nu rafet nii ni ma rafetee nii car macha allah sama xaali xiina bëgg gi ma bëgg waali mu sincère bay bëgg dee ma bëgg ko ma si rey sa jëy Fatim Penda ak maa ñaan te triché wu ma ci dara gis nga nit boo koy bëgg danga koy bëgg bàyyi leen seen xolu ki ñaan yi ngeen yore ku nekk di dagg sa yàpp morom di càpp ci fourchette di lekk pour lan ñii di supp ñii di maafe ñii di yaasa toog rek di lekk nit ñi waa tamit lii lan la nii ci Sénégal nag français yi tubaab yi nee nañ may làkk français waaye lii bu ma ko waxoon ci français kon ñu jéppi sénégalais yi te loolu laay bañ moo tax du ma ko mën a wax ci français bàyyi leen ma rek ma di ko làkk ci olof ña ko dégg ko ci olof lii bu ma ko waxee ci français loxo dar gémmeñ de mun naa kaa wax ci français nag parce que man je parle bien français mais quand je parle français y a des gens qui sont comprendre dinañu détester loolu laay bañ bàyyi leen rek ma di ko làkk ci olof waaye en tout cas xeetu soxor tànge yi am ci Sénégal musuma koo gis ci àddina Sénégal soxor nañu bon iñañati bugguñu kenn bugguñu kuy dem bugguñu kenn waaye nee naa la en tout cas daal lu wax ji neex complicité bi Zeyna Ndour am ak jëkkëram man neex na ma sama doom jooju man la ko yaayam dayaleel complicité gi mu am ak moom car macha allah sama xaali fii na xoola complicité ga mu am ak monsieur Bey ci programme yaayam bi boo gisee ndeysaan ñu ngay dugg di génn di jàppale seen yaay monsieur Bey di jàppale belle-mère am di ko organiser en tout cas yàlla bu cat dugg seen diggante yal na leen cat seexlu saytaane yeeg fi mu seeg yaa rambaaj yi nekk ci Sénégal yal na leen sori yàlla làq leen fu yàq yeggul ndax Sénégal nag bugguñu kuy dem Sénégal bugguñu kuy dem de Sénégal bugguñu kuy dem booy dem ñuy gor say tànk échelle ba nga yéeg ñu bif ko bu leen seetaan vidéo bi mu neex a neex ngeen fàttee ñëw Le Soleil chez Adams jàkkaarloog dexu maam sangi di lekk seeni gambas crevette calamar brochette de lot dorade coof poulet frite poulet yassa langous Cameroun sigal ñu leen koy lakkal brise bi di leen di upp rek muy neex Maria Sin may sa bige Maria Sin Mar se Kings of gaynde gi samedi la war a ñëw ca stade Caroline Faye ba incha allahu rabbi Petite Côte bi yëpp ñu ngi koy xaar Maria Sin may sa bige Maria Sin Mar foo jaar yoon la fooy bëgg Petite Côte bi yëpp ñu ngi koy xaar Maria Sin may sa bige Maria Sin Mar foo jaar yoon la fooy bëgg a jaar yoon la na nga def ak sama waa ji masire sa jëy Fatim Penda ak maa ñaan seetaanoo ko benn yoon jàppale nga ko ci liggéey bi en tout cas kontaan naa ci maa ngi lay bëggee bu baax a baax sama vidéo xoola bere fag yaa xayti mulaanaa waru ko woon a am a doy na waar tàccu leen ko Viviane mooy champion bi yaay reine de la musique yaay naatal suñu xool yi yaayu Philippe ak Zeyna tàccu leen ko
masire isa jey fatim pay ndak mañan I love you